bismillahi irrahmani irrahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli bokk ñu déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada alyawm wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hada alyawm wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu sunu ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si li mu nekkoon ci jataay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara. xanaa ci ndoorteli rek ni ñu koy waxe bu nuy jeexal jaajëfal sunu àndandoo yi ñu tuddee ay sponsor kenn ki tudd C3S jamono ji kenn ki tudd Café Teranga. sponsor mooy koo xam ne kii jàpp na ne émission bii di daw ñu bare nga koy déglu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu communication ak marketing ak yu ni demee ca entreprise ba ñooy ñëw ca rajo ba ànd ak way déglu yépp ci réew mi ca émission ba bu ñuy tàmbali ak bu ñuy jeexal. ñoom nag bu ñu ko defee rajo bi moom tam da koy enregistré di leen ko tegal bala ñoo tàmbali di leen ko tegal buñ jeexalee. waaye li doon xorom si nag mooy képp koo xam ne kii day déglu émission bi moom tam mu yëg ne sponsor boobu kat yéene na ko jàmm ndax bu sañoon muy déglu émission bi ci biir réew mi ak ci bitim réew. moo tax nga dégg ñu naan C3S ak Café Teranga ñoo leen doon may wala ñoo leen di may buy tàmbali ñoo leen doon may buy jeexal. su ko defee bu nu xëyee nun ñëpp daal di dem ca ñoom C3S lépp lu ñu soxla ci verre wala aluminium rek ñu dem ca ñoom. waaw jenn waaye wax na ma ko ndeysaan ca pneu C3S ya waaw ndeysaan loolu mooy sponsor. danañ ko gën a yaatal benn bis boo xam ne spécial sponsor lay doon. merci beaucoup C3S merci beaucoup Café Teranga. waaw mbokk yi ay fan a ngi nii ñu nekk ci lislaam ak politique mat na ñaari ay bés ci tey ñu nekk ci waaye li nga ciy jànge lépp mooy li nit ñi fooge diine nit ñi fooge lislaam kaccat ko ci. moom ni gaa yi laaj réew mi di présenter programme ki ci gën a rafetle programme lislaam a ko gën a rafetle. ni gaa ñi di campagne ki ci gën a rafet nu muy campagne lislaam a ko gën a rafetle. ni gaa ñi di jéem a solutionner problème yi ki ci gën a rafetle dàq ko lislaam a ko dàq. ba nu tàmbali ak tey bind bi loolu lañ ciy jànge buñ ko doon tënk ndax lislaam lim jàngale ci politique kenn mënu ko tabaarakallaahu. loolu moo tax ci xissab Firawna am solo lool ak xissab Asiisu Misra ak xissu Muusaa ibn Imraan waaw yooyu dafa am solo lool ci pénc bi nu jàng ko jàngat ko moo nu dugal ci loolu. waaye lislaam ni mu jàppe it tànn njiit te ci la ñu toll du lu mu sabantal déedéet du lu mu xeeb da ko def farata. wala taktumu shahaada léeg-léeg Sax Ahmed Daam Njaay ngeen dégg ni mu koy firee yàlla na ko yàlla yokk wér. wala taktumu shahaada wala taktumu shahaada mooy peuple bi
waaw ki ñuy seedeel mooy candidat bi. candidat yi yëpp bokkuñu baax, candidat yi yëpp bokkuñu ñàkk a baax ngir bañ wax bon waaw candidat yëpp bokkuñu bon, candidat yëpp bokkuñu baax. bu ñu bokkee baax ñoom ñëpp am na ko tane, bu ñu bokkee ñoom ñëpp am na ko tane waaw. Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadood yàlla na ko yàlla yokk wér, defe naa moom la waaw, mooy wax ne bon sax nit ñi tollalewuñ ko, ndax ki bon moo tane ki bon a bon, mu ne ki bon a bon moo tane ki bon a bon a bon waaw. mu tax xeet wi ak ki leen bëgg a jiite noonu la seen diggante nag, seen diggante warta am déconnecté, connexion toujours la war di am, peuple bi ak ki jiite peuple bi walla ñi jiite peuple bi boo ko yaataleen waaw. ab njiit day social. déglul keroog ba Umar ibn Khattab taxawee ca jàkka ja nekk amirul mu'minina ba noppi nekk chef de l'état waaw. président de la république amirul mu'minina Umar ibn Khattab taxaw ca jàkka jay xutba xaftaanam bu rafet te jot. peuple bi am ku ci jóg taxaw ne ko hé monsieur le président, son excellence, maa ngi lay jégalu ci kàddu yi may bëgg a wax. mu ne waaw, mu ne ko sa xaftaan boobu nga sol yow noo def ba mu jot? mbaa du alal jiñ bokk ñun ñëpp ca nga mottilee sa xaftaan bi? mbaa du alal jiñ bokk ñun ñëpp ca nga ñawloo sa xaftaan bi? mbokk yi kàddu yii fi ne ba tey jii mi ngi am ci Europe, ba tey kàddu yi mi ngi am ci Europe. njiit li jënd ay lunettes ñu ca la démissionné ca loolu itam yooyee ak Omar ibn Khattab ker bi ko waa ji waxee loolu, noo def ba sa xaftaan bi jot? loolu la ñuy tuddee audit. waaw audit en direct walla en live waaw ñuy auditer nit ñi xam nañ ci dara. ñoom Jibril Fall yàlla na ko yàlla yokk wér waaw, ñoom Jibril Fall BOA Bank of Africa, xam naa ñoom itam jombul daañu sponsorisé émission yi. yéen ñëpp na ngeen ñëw, nga xam ne su ma xëyee 5 minutes laay desee kenn mosu koo gis rek nit ñëpp ñëw, ndax su ma xëyee su may def émission 5 minutes laay desee, ndax sponsor daa am solo lool ci yëf yi. ñëw leen waaye ala ko li xaal Jibril Fall ñoom ñi audité ak ñoom jeng ma leen nekk ci yaraax ak ñi ma ci xamut te ngeen xam leen, waa ji def nañu audité njiitum réew ma en direct waaw. booba nag ci biir jumaa ji waa dig ñi ngi taxaw waa dig nañ ma baal, waa brigade de recherche ñi ngi taxaw, sécurité baa ngi taxaw waaw. seet waaye daal bi muy daaneel ak biñ koy monote benn la. dafa daaneel kàddu gi rek gaañ na ko caq yeew loxo yi ci ginnaawam, waaye tiitut nag, tiitut, ndax sëñ Abdu Mbàkke Baara Dolli nee na góor tiit wërta am ci xolam ab pantere waxuma la am néeg. moo tax waa ji tiitut waaw. léegi biñ na ko caq ba monote ko, Omar ibn Khattab ginnaaw moom mën naa argumenté li mu nekk te itam lu leer la, du xuloo, kon dëgg gi day réer. dafa am ci pénc mi yoo xam ne cooway réeral dëgg gi, ndax pénc mu aada nun lay mel. ki yor dëgg su munte coow, ki yor lu dul dëgg coow ci kawam ba jàll. ñun suñu pénc dafa mel noonu, te politique léeg-léeg politiciens yi dañ koy soxla. ki yor dëgg su munte coow, ki yor caaxaan mën a coow, ki yor caaxaan moom lañuy wax ne moo wax dëgg. waaye ñaare kii nga xam ne moo yor argument yu wér, argumenté wu, du ragal débat mukk.
waa ji ñu yeew loxo yi ci ginnaawam, waaye moom fi mu doon xool ba léegi gëstuwut. Omar bu Xattaab la doon xool ndax daf koo laajub laaj te bëgg ci tontu, mooy noo def ba sa xaftaan bi jot. ndeysaan ci waaw la liberté et la démocratie aw xeeta nga noonu woo xam ne mooy xeetu lislaam. njiitum réew ma di jiite jàkka ja dégg question bu mel nii te booba ma ngay xutba. ñu seet nag biñ ko monotee ba yeew ko ba noppi nag mu daal di dagg xutba ne leen daawuhu, waaw daawuhu, bàyyi leen ko. ñu tekki jëng ya tekki yépp mu faxas ay loxoom taxaw fi mu taxawoon. jàkk ji ne selaw. waaw Omar ibn Khattab ne tekk. police yi gendarme ak alkaati yi ñi monote woon waa ji ne tekk. journaliste yaa ngi ci biir jumaa ji, TikTok yaa ngi ci biir jumaa ji waaw professeur tiktokeur yi ñu ngi ci biir jumaa ji, ndeysaan site yi ñu ngi ci biir jumaa ji ak caméra yi. Omar ne daawuhu, bàyyi leen ko. ñëpp daal di koy bàyyi dellu place am toog. waaw ki ko mën a toon daal di koy tóojal daal di àgg suuf. Omar teg ca kàddoom yoo xam ne kàddu yayoo ñu bind ko ci or la ba yowmal xiyaamati. loolu si la daf ne laa xayra fiikum isaa lam taquluha wala xayra fiina isaa lam nasmaaha. yal na ko yàlla fayal xeet wi. laa xayra fiikum isaa lam taquluha wala xayra fiina isaa lam nasmaaha. bi mu ne laa xayra fiikum isaa lam taquluha xeet wi yépp la wax. wala xayra fiina isaa lam nasmaaha candidat yépp la wax. daf ne waa jàkk ji, waa jumaa ji, xeet wi, ummatu seydina Muhammad ba yawmal xiyaam. kàddu gi waa ji wax su fekkee du ngeen ko wax baaxu leen. loolu la wax keroog, kàddu gi waa ji wax yéen su fekkee du ngeen ko wax baaxu leen. benn da ngeen a ragal ku leen xeex, mbaa mu xomp ngeen bëgg ku leen xomp, mbaa ngeen ragal ku leen xupp, walla mbaa ngeen tiit ku leen xupp. waaye daal bu fekkee lii waa ji wax yow sunu kilifa gi sa xaftaan boobu noo def ba mu jot, laa xayra fiikum isaa lam taquluha. daal di joxoñ boppam nag wala xayra fiina. waaw politiciens yépp dugg, candidat yi 261 ñépp dugg. wala xayra fiina isaa lam nasmaa. su nanguwuti déggu kàddu gi noo baaxut. su ngeen nanguwu tax kàddu gi yéen a baaxut, buñ ko nanguwuti dégg nun noo baaxut. keroog jumaa ji xumb na, xutba ba yàgg na, julli ga yàgg na. mu ne ana abdullah, wala mu ne ana abdullah ibnu omar, wala ana ibnu omar. isaan doom ji yëkkati loxoom ne ko maa ngi nii fii laa togge ci côté bi. waaw xissa bu doy war la, ndax bu doom ji ñëwutoon jumaa ni doom ni sunu doom yi, wala ñëwutoon jàkka ni sunu doom yi, keroog question ba duggi. waaye moom am na yëg-yëg ne doomam julli si ne ni doom yëpp. waaw ndeysaan góor gi Njaase Mbay ca Cees rahmatullahi alayhi wa radi anhu. waaw góor gi Njaase Mbay. waaw entre parenthèse dama doon def conférence ci Mbuur. waaw benn xale bu jigéen di ma xool machine muy jooy rek, ma nga ŋàbb nag ab cadeau. waaw cadeau bi ci man la jëm si, waaye mañ conférence machine muy jooy rek. bi ma noppee mu ñëw mu ne ma dangaa niroog sama papa. cadeau bi maa la ko jox. ma ne ko kuy sa papa? yow de sa papa ñaawut comme man la niru rek tubarkalla. mu bënn bët yi.
mu ne ma Alaaji Njaase Mbay mooy sama papa ma ne ko kon niru naa ko ngeen baal ma ci misaal moomu waaye lu am solo la. góor gi Alaaji Njaase Mbay radiyallaahu anhu wa rahima di julli ca jàkka ja am ñu ne ko waaw gone yi julli si moom ak nu ñuy julli see doo ci wax. loolu lañ ko wax gone yi julli si ak ni ñuy julli see doo ci wax. waaw daal di koy jàmbat ay yëf moom it mu daal ne kenn ca mag ña ku ciy sa doom kooku ne cell mu ne keneen ku ciy sa doom kooku ne cell ba muy juróomi nit mu ne waaw bu fekkee nun ñi ci jàkka ji di julli si sunuy doom ñëwut am ñoo xam ne ñëwuñu waaye seeni doom ñëw nañ fan laay layale su ma dàqee doom yi ñëwut te suñuy doom ñëwut. Allahu akbar. doom di ñëw jàkka di ànd ak baay feeñ na ci xissa bi yu Omar ibn Khattab dane ana Abdullah ibn Omar doom yi dee leen dem jumaa di ànd ak seen baay yi dee leen dem jumaa di yóbbaale seen doom yi lu doom tuut tuuti yóbbaale leen bu sawee ci jàkka ji ñu wis ko bu sawee ci jàkka ji ñu wis ko waaw ndax Seex Alxaaj Maalik daana wax ne radiyallaahu anhu am na yoo xam ne ku ko seexlu ci kër waaw doo am njaboot wala doo ami doom. ana Abdullah ibn Umar mu yëkk ci loo xam ne ko bàyyi maa ngi nii côté bi laa toogee mu ne ko ñëwal fii ba ñépp dégg la kaay jël micro bi mu ñëw mu ne ko dégg nga laaj bi de mu ne ko dégg naa ko jar na baamtoo mu ne ko déedéet bàyyi jërul baamtu daal ne mbooloo mi daal ne waaj ki doon laaj xaftaan bi sama baay jot sol démb ba ñuy séddale yére ya yaa nga fa dañuy séddale piis ba malikaan ba ñuy séddale malikaan ba yaa nga fa mu ne waaw mu ne sama baay li mu amoon jotu ko li ma amoon jotuma ma boole li sama baay amoon ak li ma am jox ko ndax mu jotle waa ji ne ko nii la demee ba xaftaanam bu jot mu ne ko nii la demee sama baay du lekk ab dërëm ci état bi du lekk ab dërëm ci kees gi du sànk benn ndax ñi mu ko daal yomal xiyam ci biir suuf tëdd ñu koy laajum milliard ndax ku tuddaale 5000 ci bàmmeel ku tuddaale 5000 ci bàmmeel da nga yàkkamti nit ñi dekki maa la ko wax man ba'asana min marqadina hada ma wa'ada rahman wa sadaqa al mursaluuna waa ji ne ko Omar waxal loo bëgg a wax defal loo bëgg a def digle loo bëgg dégg bul digle man mii day xawma mbooloo mi de waaye samaan wa taala lay fas yéene ànd ak yow ba baa nga may rob mbaa ma rob la ko jàkk ji ñëpp daal di xëm wala ñu ëpp ca jàkk ji daal di xëm bokki politique bi moo tax ñaari semaine yëpp doora ñu nekk ci di wane ne tànn njiit farata la ci pénc na ko ñëpp def seen yitte noona ko yaa naa maar doon waxe ndeysaan yàlla na yàlla sàmm leen ma tolloon démb ci lu am solo ci wàllu tànn njiit saxaaba yi day nañu tànne woon alxulafaawu rashidun lépp ci démocratie la tege woon alxulafaa ar rashidun nañ leen tànn kenn ku ci nekk dafa tege ci njub tege ci liberté tege ci démocratie ndax bi ñuy dund ñoom ñépp ku ci nekk daa am lu la salawaatullahi wa salaamu alayhi jagleel ba jàpp nga ne lim la jagleel yow dong la ko jagleel bi ñuy tànn njiit ñu seeti ca yooyee waaw seeti ca yooyee
tànn ci ñañ ca tànn. moo tax xeet wi yépp ànd tànn alxalifa Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu. xam na yéen ñu topp ci ar-rashiduna ci albidaaya xam ngeen ci lu yaatoo yaatu. Abu Bakr Siddiq la gaaya tànn teg ko ci ay critères nag, critères yu am solo. waaw bu doon tey da nga naan benn congrès lañu am congrès bu ñuy fale ki nga xam ne mooy wuutu alayhi salaatu salaam, mu'tamar siyaasi. waaw ba xam ne bi almuhaajiruna wala ansaar ñoo ko séq defe ko ca saqifatu bani saaida. waaw bi yonent bi génnee àdduna, congrès bu am solo. turu alxataab ñëw na fa, turu Uthman ñëw na fa, turu Sidna Ali ñëw na fa, turu Talxatu turu ñu baree bari seen tur ñëw na fa. waaye ñu tànnin wu am solo woo xam ne wi waafaqahu ahlul aqdi wal ilm wa baayaahu al muslimuuna jamian. waaw borom xam-xam yi ñu ne xatta inna aliyan karrama la wajha allasi intaabahu maradun bi sababi wafaat nabi baayaa aba bakr baada burihi aw kama xaal. nee nañu keroog ba ñuy jaayante Seydina Ali bi nga xam ne daa am soog ci génn àdduna ak alayhi salaatu salaam, teewul ba mu tànnee ñëw na jaayanteeg moom. loolu ba demee ci téere bu ñuy wax al fiqhul islaami wa adilatuhu, oustaz docteur Wahba Suhayli moo ko bind. boo demee ca jukkib juróom benneel ba ca la nekk, ndax fukki jukki la. Abubakar moo tax keroog bañ ko falee discours am ba guddut déedéet, politique ba mu terrassé guddut sëñ Mbàkke Sylla guddut de. waaw nii ñuy def bu ñu falee premier ministre mu yendu palais, léeg-léeg mu minuit fekk ko fa mbaa mu jege ko, moom di defu ko. discours matul juróomi minute, ndeke mat na 3 minutes biñ ko falee. dencaguñu ku tedd ki, mu ne wulitu aleykum walastu bi xayrikum atiuni ma ataatu llaha fa in asaytuhu fala taati li aleykum xumu ila salaati yarhamukumullah. ndeysaan mu ne fal ngeen ma jiite leen, waaye gën leen taxut. li feeg maa ngi topp yàlla topp leen ma, su ma noppee topp yàlla dëpp leen. acci leen ñu jublu ci liggéey bi. Abu Bakr Siddiq noonu la ñu tànne Umar ibn Xattaab, moom it taaj ko ci xilaafa ga. mu xëy wuti tool ya ñu dab ko. président yow tamit nag nangam kenn mësu koo gisee. moom tam bañ ko fale, moom mu toog au lieu mu discours muy jooy rek bañ yërëm ko. ndeysaan lu xew mu ne damaa xam ne fii ma nekk ci Dakar xarum Ablaye Wilane mële ca Kaffrine su doon jéggi farat dugg ci mpax damm, man mii la yàllay laaj lu tax xarum Ablaye Wilane bi damm ci pax mi, lu tax suuloo pax mi. jooy bi waa jàkka ja jooy la ko. mbokk yi bu ñu dégloo waxtaanu vendredi ak bu samedi ak bu dimanche dinañ ñëw weel waxtaan wi, ndax jamono ji ñu toll ñi nga xam ne ñooy candidat yi, ñi nga xam ne ñooy tànn candidat yi, ñu xam ne lislaam bàyyiwul ginnaaw politique. waxul ni fii la yem agul yowmal xiyaam, déedéet loolu waxu ko. sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi leen tax a yor seen kayit
bëgg leen firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab firiñ fàncal ko ci wolof ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo yii di C3S ak Café Teranga yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara in uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu